أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaat ñu ngi leen di nuyu fi leen baaxoo nuyoo muy Mak TV 66 92 di ñaan ngeen abonné ci ay partagé soo leen gisee image bi ci sunu ginnaaw ngeen xam ne ci li ñuy ñëw rek mooy Moussa Diagne moomu nga xam ne si ne moom moo fi waxoon wax ju ñàkk teggin jooju bu fi waxoon kii nga xam ne si ne moom mooy ci sunu ginnaaw muy xalifa bi nee na mooy xalifa yàlla yi tabarkàlla moom ci boppam ki nga xam ne si ne moom mooy Moussa Diagne ci moom la aju Moussa Diagne mi waxoon waxi ñu ñàkk teggin yi mi ngi aju ci kilifa gi mooy seen xalifa général moom ci boppam nag moo jënd ay kaddu yoo xam ne si ne kaddu njëggal la kon ñu déglu ko ci daal di ñëwaat. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi maa ngi fas yéene yëkkati ay kaddu bëgg a yëkkati ay kaddu yi nag mooy Serigne Aliou Cissé lañ koy wax doomu Cheikh Moussa Cissé jiite itam mboolem ko ñu tuddee yàlla tey ci kaw suuf waxtaan wi nag li ko sabab lu daral mooy leeral rek dinañ ko fenn nag ci Cheikh Moussa moom la ñu bàyyi waaye jëlee ko fenn fu ñu Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul Cheikh Bamba ci Rasulullah la jëlee lii may waxtaanee nag àddina laa koy yëgal sama baay daan na wax ne kuy toon du jóg ci duma kuy fayu du ta kuy xëccoo doo nopp ne kon yëpp yéen sama njaboot génn leen ci ki waral toogaay bii nag xam ngeen ko waaye nag emaloo ma waxtaan wi ci moom kër gi yëpp àddina bi yëpp laay jottali kàddu bi rawatina nag ñu tënk ci kër gi képp ku dégg sama kàddu te doxloo ci lii def lu baax wax lu baax te sax ci yaay tuddoo kër gi waaye kër gi newut ci yow yaa ànd ak kër gi waaye kër gi newut ak yow te nag su ma sañoon nga ba sama njaboot ci kàddu yu ñaaw ci jëf yu ñaaw ci jéego yu ñaaw mi nee na soo sañoon nga ba ak njabootam kon lii mooy kàddu yi Cheikh Moussa damay wax ne ku ko yeb tey Cheikh Moussa ko yeb tey taaliba tax nga yeb ko bàyyam bu baax ba sëñ Mar Khuraja taaliba bi sëñ Touba la moom jébbaloo mu jëlaat ko joxaat ko sëñ Modou Fadiama sëñ Modou Fadiama dégg naa ne wax nañ ne téye na ko njëtteer delluwaat ko sëñ Touba ba mu ko dellooyee keroog boo koy delloo sëñ bi di ko ñaanal daf ko ne Mar Khuraja boo demee dénk naa la yàlla dénk naa la yonent bi dénk naa la alxuraan yett yi soo ci jàppee su bi penc lu ma am nga am ca yëkkat jël kaamilu alxuraan bu wow koŋ mbindum loxo teg ko ci loxoom kaamil boobu la sama maam di jàngee alxuraan ba na muy wàcc liggéey kaamil boobu la ci sama bàyyi la mujj Cheikh Moussa ko mujj ci kaw gannaaw boo xam ne nag bàyyam wàcc na ci la door yëkkati xam-xam bii tey nga xam ne moo indi coow li ci àddina bi yëpp te ma xegg ci yàlla ba man caa xegg la jaam ku ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp naa la yóbbu ci yàlla ba nga yegg ko arfan bi xam-xam boobu nag bàyyi ji bi mooy baax waaye nag balaa baax di tàbbi faaw ñu yar la jàkk ba tax may wax ne lu yar àndut baaxut yar lépp loo gis na manqué na ko rek loola baaxatul kon sëñ Cheikh moomu lii may dégg sëñ Cheikh sëñ bi ne li muy dégg na ko baax ba ko te jéggulu àddina
man sama dara du dara ba ñu di ko méngale ak alxuraan as njaam naa soo xam ne si rek ci suuf si lay mujj wallaay alxuraan kenn du ko suul alxuraan kenn du ko suul kenn du ko suul alxuraan laa wax de kenn du ko suul waaye ñu ne alxuraan mooy suñu dund wallaay tey mooy suñu dund ëllëg wallaay mooy suñu yaakaar yi àdduna mooy suñu yaakaar yi àllaaxira yaakaar tey ak fii ba tax ma wax ne def lu baax wax lu baax te sax xam lu baax rek yàlla mat a xam rasulullah moo mat a roy dëgg mat a wax waaye suñ la yarul nag suñ la yarul rek doo def lu baax doo wax lu baax moo tax ma ne lu yar àndu baaxut bëgguma ko mbaax moomu nag Cheikh Moussa woote ci daaru Kën Mor Xoroja te muy lislaam muy xalali yonent bi wasalaam jërë ngeen jëf jërëjëf sëriñ bi ñun ñëpp kontaan nañ ci génn gi nga génn ndax sama vidéo bi ma mujjee def nee naa sëriñam de bu fekkee ne mi ngi dund ca dégg ne taalibeem nee na aw dàllam moo gën téere bi subhanallah ba pare nga ni pat génnoo kenn xamul fu ma lay classé man it comme que sëñ bi génn na jéggulu man it jéggulu laa sëñ bi ci li ma waxoon na sama neefere mbaam moo gën sëriñam ndax li tax ñu wax loolu mooy ñàkk teggin moo koy faj te it xamuñu woon position sëriñ bi fan la woon lii nag bu fekkoon ne ci assemblée nationale la Cheikh Moussa Diagne nekk bu fekkoon ne assemblée nationale la Cheikh Moussa Diagne mii nekk kon mooy dindi nan mbalaanu kiiraayam ndax en tant que fi mu aju ñoom ñoo ni neexu leen tey sëriñ bi nee na neexu ko tey te na ma baaxum njabootam kon loolu muy tekki mooy jëmale ko ci njabootam kon ñi nga xam si ne dañoo ragaloon a wax ndax sëriñ bi dañoo ragaloon a wax ndax fi mu aju sëriñ ba nee na ko Cheikh Moussa Diagne bàyyi njabootam dégg naa tamit ci déclaration bi ay taalibe yi nga xam ne si ne ñoom ñoo jige sëñ bi ñu ni yàgg na koo def mu metti leen loolu taalibe yooyu nag kenn gën leen a ñàkk fayda ndax ginnaaw moom yàgg na koo def di tuudal seen sëriñ di wax li tax ñu saaga seen sëriñ da ngeen ko war na fekk fam ne ngeen caw ko ba ñu bëgg a def beneen ba topp tamit li sëñ bi def baax na waaye doyut doon na ma gën a neex lool sëñ bi woolu ko ba mu ñëw ginnaaw moom mi ngi wax na ci moom laaju mu teg ko foofu wat ko nel foon nag bu set wicc ndax moom ba pare ñu caw ko ay yet daqaar caw ba ñu bëgg a de ñu doo ko dugalaat ci lislaam bu fekkee ne bëgg naa dugg ci lislaam ndax actuellement nii may wax yéen moom dafa jënd ci lislaam dafa murtat waaye nag ginnaaw loolu am na ñu ngi koy xaar moom Cheikh Moussa Diagne ñu ngi koy xaar ci lan mu dem fam demoon ña ko wóoroon wëraat ko muy leen maa doon fen man dama doon fen daal dina man li ma wax lépp ay fen alxuraan moo gën tudd la mu tuddoon daal ni moo gën sama sëriñ moo gën sama ndey moo gën sama baay daal di alxuraan daal di tuub daal di jooy xam ne li mu nekk ci ay caaxaan la wax ko ci kalam ay nit daal di la ma waxoon lépp ay caaxaan la ma waxoon lépp ay fen sinon ñun suñ plainte yi nga xam ne si ne ñi ko doon plainte ñi ngi ci plainte bi ñi nga wax ak suñu avocat ñi ngi teg ci yoon lañu war a jaar ñi ngi ci am na tamit woote bu rëy bu ñuy waaj ñi ngi ci moom nag ginnaaw nag bokkugul fenn ndax fi mu bokk ñoom nee nañ day mbubboo kon bokkugul fenn te it dindan balaanu kiiraayam bis di ko tey sëñ bi nag bu ci yokkoon ne procureur def liggéeyam wala bokk taalibe yi jóg def li ñu war a def ndax li war ci moom mooy ay duma yu metti sax ay nag ginnaaw réew mi réewum yoon la ñun moom incha allah li ñu yoon may dana ko def ca mooy dana yóbbu suñu plainte
danañ def ay manifestation sëñ bi tamit ñu koy sant bu baax ci li mu def waaye kii dafa am lu yàlla ci moom te lu yàlla ci moom danañ ko def maa ngi sàkk ci moom nag mu jënd regretté lim def bu baax waaw regretté tuub bu baax ba xam ne tuub na ba pare fen yi mu doon fen mu jënd ne man maa doon fen la ma doon wax yëpp ay fen dëggal li yàlla dëggal lim lemoon lépp lu dëgg mu dëggal ko balaa bay woy am mbuus taalibe it dana am fulla comme mi ngi tax ñiy tuddal seen sëriñ ñu dem wax ak moom wala ñu dem taali këram wala ñu dem wax ak moom fudd ko fudd yu wér làpp ko moom naay népp su ko defee jàmm na ñooy su ko defee ñëpp dana gën a kontaan ci moom sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax ñu di la jéggulu bu baax ndax tamit bu fekkee ne ab taali bi daa def loolu daal ne wax ju rëy jooju adressé ko ci sëriñam ke sëriñam jëndut ñun dañuy jàppale sëriñam daa ànd ak moom ca loola kooku nag ànd ak moom ca loola ñun danañ bu ni suñ jënnatee dana xam ni ñuy wax ak yow ndax kat boo jënd woon kat bu ñëwaatee fii toogaat fii danañ waxaat wax ju gën a garaaw ndax ñàkk teggin da koy faj surtout nag ku ñàkk teggin jëme ko ci diine ñàkk teggin moom ku koy def ko de danga ko war a jëme faneen fu lu ci diine ji nag ku ciy wax loo ci woowu wax ñun pare nañ insha allahu taala jox la suñ makkat muy guddi muy bëccëg waaw ñun ginnaaw ñun ñoo fas yéene taxaw tem taxawal diine ji lu neex waaye wax ci diine ji moom dakk la bis ni ki tey lu neex waaye def ci diine ji dakk la bis ni ki tey kon Cheikh Moussa Diagne ñu ngi lay wax watawat te nag ay fan yu néew lan la may nag ci ñu jàmbaar ak yow ni ñu war a jàmbaar ak yow